Ouais. Mbay mbay dama la ko toog mbay sonal nga ñëpp mbay dama may tey ñi njera ama damay tey ji njera gingembre bi non mais duma yàgg de fat la dama yeewu sànq vite fait xam nga fekk seen yambar bi rek aram mën na duul ba pare aram yambare na tu ko aram neeru wéy bon sama gars yi bon comme que gars ñu ñuy xaar si gàmmu gi son gàmmu gi naa pare wax ci waxu gàmmu gi man gàmmu gi sama nekkatu si gàmmu gi nii sama nekkatu si wéy comme que ñun dañoo am xaalis bon ñu fay réalisateur bi Ngaaka fay mu defal ñu réalisation après gis nañ Ngaaka liggéey ak benn réalisateur ñu continuer waat fay bon déjà jaare yaay déjà su ma nee déjà da nga naan su ma nee déjà da nga naan non déjà waxal déjà déjà moom gars gi ngeen déjà moom bëggul coow man aram duul yi muy duul si réew mi aram war ngaa rus nag laaj naa la kii Camaro nga indi ma ay plaque te soo dofloo naa wax Camaro bi ko moom xam naa ko moom Camaro bi soo dofloo naa wax tur bi de waaw te su ma nee la kooku yéen ñaar yéen a bokk papa wa ngaa xam kan laay wax sa doom baay la bëgguma tas ay kër nag mais sa doom baay sant ko nga gërëm ko waaw su ma nee la sant ko nga gërëm ko sax tur baa ngi ci biir sant ko nga gërëm ko borom Camaro bi waaw sa Honda bu rouge bi tamit xoos si nekk bëri na de doo ko peinturaat Honda bi ngeen def ne les gars yi bon loolu benn parenthèse la woon rek génne nañ effet de l'air man ma grande surprise maa ngi naan si boy sama gars yi ñi xam nga dañuy dem États-Unis lañ jëm wala tem ñu jëm kii biir Paname li ma xasoon denc assur naa génne ndekete gars yi Gambie lañ doon dem Gambie effet de l'air bi Gambie lañ doon dem Gambie dem ba aéroport nag yóbbaale réalisateur bi di dugg Gambie yéen war ngeen du sax yox Sénégalais yi effet de l'air nit ñëpp di xaar foofu leen jëm ndekete Gambie ngeen jëm Gambie daba nag solu nag ak casquette bi nag sol xoolal tubéy bu orange bi nag pour fës t-shirt bu orange bi daba loolu du solu aéroport aram tamit yow Gambie bii nga jëm di sol ay pull ay ngandim pull mel ni ku jëm fu Gambie nga jëm saay slow down Gambie nga jëm di sol effet de l'air ngeen wax Gambie merci beaucoup merci bébé yaa ngi dégg ndagare Gambie lañ jëm Gambie lu si jar ay sol ay pull ba pare nag tey nag laa xam parce que gars yi raté nañ seen vol léegi raté nañ vol bi donc biir aéroport parce que xam nga fii moom Sénégal la raté nañ vol bi aéroport mais Gambie la billet bi seerul 75000 la mën nañ ko mën a jëndaat nag wax dëgg yàlla ngeen dem waaw bu nekkoon beneen dëkk day metti mais billet bi da ngeen xaar vol bi si topp ngeen jëndaat billet d'avion 75000 loolu bëriwul ngeen dem comprendre nga maa ngi xaar nag kii bi maa ngi xaar effet de l'air bi bu effet de l'air bi génnee wax naa la nga génne ma samay valise ok bon si kanam tuuti maa ngi xool ba xam damay dem tey si nawet bi Paris wala suba incha allah rabi bu fekkee egg nañ Gambie laa ba installé le lendemain naa takk sama bagage dem Paris wala ma dem Italie mun naa dem Suisse Belgique tu vois wala Nice ça dépend si envie bi may am rek quoi yaa ngi dégg donc on est bon gars yi du ma ci yàgg donc ci kanam tuuti ñu suivre suite logique bi xool bu ñu eggee Gambie peut-être voilà fan la ñuy tourner Sénégambia wala
Sénégambia wala xaw fan la ñuy tourné si kanam tuuti ah da ngeen bàyyi insister boo leen duulee su ma leen waxee duul leen ngeen ranger seen bagage yi aja si kanam donc boo leen demee eggee Gambie ngeen def mu signe wala ngeen posté benn affaire sinon peut-être tey si ngoon wala suba maa ngi xool ni soit Air France wala Air Sénégal ban moo gën a disponible pour tey tonight wala demee après ñu dugg Pana mënoon ngeen dem Dubaï nag sama gars yi quoi moo gënoon jekk si affaire bi tu vois wane leen ngeen am xaalis Cameroun yi ngeen duul ma ne ok coo jiwul mettiwul xam nga ñaata at ngeen am ngeen yéen a ma mag ma ni ba tey coo jiwul loolu mettiwul effet de l'air Sénégal yëpp di xaar foo leen jëm ngeen bëgg a dem Gambie sama gars yi si kanam waaye maa ngi naan tee bi su ma paree en attendant ñoom ñuy génn ñu déggoo ay ciao mbay dama nga toog